billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna waliyallahu lazi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihina hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kun li bi kulli shay'in ya karim di ziare bu baax a baax di jiital si ziar bi sëñ Mouhamadou Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér-gu-yaram te naal yi mu am ci toolu sëñ Tuubaa bi yëpp mu eggale ko ànd kook mbokkam yëpp ànd kook taalibe yëpp ba naal yeneen di ziar tamit kilifa bërëb bi sëñ Mbàkke yu fay di ziar jëwriñ yi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw liggéey bi yëpp di ziar ñi nga xam ni tamit ñoo ko fekkee nii ak ñi nga xam ni ñoo nekk en ligne moo xam fii Sénégal moo xam ci diaspora bi thème bi ngeen tànn dafa nekk thème bu am solo ba pare si jamonoom la ñëw defe naa sëñ Faye bi muy def introduction am wax na ko boo seetee dañu nekk si contexte crise boo seet si 10 ans yi passé soo sax dem 10 ans nañ def 3 ans rek daana crise bu ñëw rek bu jeexee beneen ñëwaat ay jamono ñu ngi doon wax crise corona bi mu jeex ñu defee ne fa la yem ñu ñëw Ukraine daal di am bu jeexaaja tamit noonu la neneen di ñëwee rek donc ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy constituer doomu aadama yi nga xam ñoo liggéeyal sëriñ bi ñun dañu war di adapté wu situation bu mënti ñëw waxuma sax adapté wu mais situation si boppam moo war a adapté wu si ñun et pas le contraire te loolu lu am solo la te ci wàll yëpp lay ñëw te defe naa thème yi nga xam ne moom ngeen tànn incha allah bi dina ko couvrir bu ñu dellu si ci li nga xam ne man moom lañ ma dénkoon ci sama xam-xam bu gàtt xam naa li ñuy def rek mooy jéem ko tënk ndax dafa yaatu lool waaye dinañ ko tënk boo xam ne tamit comme ñu ñuy seetaan dama koy wax bis bu nekk ak di ñuy déglu niveau yëpp lañ nekk am na ñoo xam ne seen niveau xëy na kawe na lool sur le plan intellectuel waaye am na ñoo xam ne tamit seen niveau eggul fenn foo xam ne mbir yi boo ko waxee yenn waxin yi mën nga leen di gën a réeral donc dañuy def le juste milieu nga xam ne ku ci nekk daf ci gis boppam léegi bu ñu ñëwee si wàllu digitalisation defe naa ñëpp xam nañ ne lépp lu jëm ci wàllu technologie boo seetlee si àdduna bi bu ñu nee technologie dama ne technologie de l' information et de la communication te ñëpp di ko woowee TIC mooy li nga xam ne suñu borom dafa dogal te dogal suñu borom la dafa changé dafa soppi àdduna bi nga xam ne moo ñu wër te domaine yëpp la ko sottee léegi nag institution boo xam ne comme Mouridiya la dañuy seetlu ne saa su nekk dafay adapté wu te li nga xam ne mooy jumtukaay ak tërlin ak doxalin yoo xam ne moom la taalibe yi di doxee saa su nekk day ànd ak doxalin yooyu surtout si wàllu technologie léegi su ñëwaatee léegi ci wàllu TIC bi nga xam ne moo indi waxtaan bi tey digitalisation bu ñu seetee tàmbali bi lan moo amoon dañ daan wax ne jamono sëñ bi dañ daan bind xam nga ci moo xam ci àlluwa wala moo xam ci këyit waaye développement technologique bi mu avancé gën a avancé ci la impression ñëw nga xam ne léegi dañ daan jëlee mbir yi ci jéem a bind ko ci loxo moo xam ci àlluwa moo xam ci këyit dem ba di ko imprimer boo seetee impression ci révolution yi gën a mag ci yoon bi si la bokk ndaxte si ngeen daan gisee dama na fàtte ñun bi nga gën nekkee xale dañu daan woon ay téere yu bëri yoo xam ne dañ daan kii de diw moo ko bind waaye léegi jafe na léegi nga gis téere boo xam ne loxo lañ ko bindee boo xam ne si mag ñi la jóge danay am waaye li si ëpp yëpp dañ ko jël imprimer ko yóbbu ko si imprimerie yi ñu def impression bi su ko defee léegi mbokk taalibe yi mën si jot boobu tamit moo daan fexe def ba nga xam ne buñ daan jàngale si daara yi moo xam ci daara yi moo xam ci daara yi ak fu munti nekk jàngale bi da daan nekk ki nga xam ne da ngay jàkkaarloo ak moom ndaxte bu ñu seetee jamono bu njëkk ba sëñ bi ci wàllu communication am bu fekkaan dafa daan am lu mu doon communiquer ndaxte communication macha allah sëñ bi kenn moo si jiitu woon ñëpp moo xam day woo kenn daa ngeen dégg sëñ Malick Ndiaye noonu la woon de ginnaaw Lantinoor noonu la waaw noonu la woon nga xam ne da ko daan woo mu jàll yenn information yi bu dee day wër ci dëkk bi bu fekkee dafa am yeneen information yu daan jàll léeg-léeg mu woo kenn ci cheikh yi ne ko mu dagale ñëpp
bu ñu dajalee ñëpp suñu ñëwee mu daal di wax ak ñoom ñooñu dellu fekk ñu jóge woon wax ak seen i jëwriñ ñooñu wax ak seen topp jëwriñ ñii dugg si àll bi ñii dem si dëkk yi ba message bi leer ba nga xam ne léegi léppay jàll te boobu rajo amul woon télévision amul woon internet amul woon te message bi dafa daan jàll. léegi bu ñu ñëwaatee léegi nag si jamono yi ñu nekk nii nga xam digitalisation dafa ñëw digitalisation dafa yaatu digitalisation boo jëlee tur bi mooy lépp loo xam ne dañ ko dafa nekk lu ñu automatisé kon loxo moo ko doon def moo xam loxo moo ko doon def wala làmmiñ moo ko daan wax wala bët moo ko daan xool wala nopp moo ko daan dégg léegi machine di ko def loolu mooy digitalisation parce que ñu bëri dañ koy jaawale loolu rek la digitalisation mooy lépp loo xam ne dañ ko daan def ci loxo ñu xëy léegi ay machine di ko def wala ay ordinateur wala ay robot wala lu mënti nekk te tamit boobu murit yi tamit vraiment yàlla dogal na lu ci mënti ñëw rek dañ si mën a adapté wu man maa ngi fàttaliku def naa mos naa leen ko man maa ngi woon États-Unis maa ngi woon Silicon Valley Californie donc Silicon Valley def naa ñëpp xam nañ ko mooy fi nga xam ne fa la lépp luy internet ak sociétés yu mag yi ngeen di dégg yëpp ay Google ak ay HP ak ay Instagram yi ngeen di gis ak ay Facebook ak ñoom ñëpp macha allah foofu la ñu soqee ko te ba ma fa nekk tamit ñu ngi doon soog a tàmbale te bokkoon nañ ci acteurs yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey boobu boo seetee jamono boobu bi bu dama daan fàtte dama daan am yéene li ma wax ne kii la woon ay 97 la woon parce que dama daan bokk ay kuréel yu bëri ma naan de xam naa bis bu yàlla dogalee bis ñëw ñu am logiciel boo xam ne nit ñi dañuy jàng kuréel su ko defee texte bi di défilé di ànd ak bayit yi ñuy jàng boobu xaalis bu doon am mais yéene bu ma amoon la moo tax bis bi ma gisee bi ma njëkki toog gis ñu réalisé ko dama kontaan parce que jàppoon naa ni nit di jàng xasida keneen di ko nit di kuréel keneen di ko déglu synchronisation boobu daf ma yàggoon yitteel daal xam yow da nga mën toog léegi ñu tegal benn xasida buy déroulé am ku koy jàng ba pare muy déroulé sa kanam daf ma mës a yéem daal beneen tamit mooy naka la ñuy fexee parce que man boo seetee màggal bi njëkk def en ligne ñun ñoo ko def boobu ñu ngi États-Unis màggal bi njëkk def en ligne en direct mooy jamono boobu loolu yàgg na boobu 99 la woon boobu internet Sénégal defe naa ay modem la woon nga branché dugal ay fil yu bëri ba mu egg ñu jël ay caméra installé ko ci jumaa Touba nga xam ne du woon caméra yoo xam ne dafa doon am ñu ko doon yore mais ay caméra fixe la woon waaye au moins ku nekk foo nekk si àdduna bi yëpp da ngay toog rek dem si adresse bi ñu defoon boobu serveur yaa ngi woon Amérique nga dem gis serveur yi après dugal site internet bi après di gis magal en live nga gis jumaa ji dégg kuréel dégg yëpp am na loo xam ne mosuma ko wax mais gis nga turu almouridia bi ngeen dégg almouridia bi ngeen dégg bi is buy yore man maa ko njëkk enregistré si internet bi sama tur njëkk nekk almouridia boobu suñu am sa bu suñu son bu moo joxoon tur bi waaye projet bu mag a mag lañ ci amoon ñoo ko njëkk enregistré bi ñuy def magal googu si turu almouridia.org noonu lañ ko defee woon suñu borom mbir yi di dox ba yu bëri xew ba mu giseen loxo moo tax saa yi mu gisee damay am mbégte ndaxte xëy na ba ñu ko doon enregistré xalaatuñu woon ne que bis isbu yi dinañ ko jël ba egg ko fi mu egg nii mais loolu yëpp mbiru Sëriñ Tuubaa la digitalisation bi la ñun yéene bi nga xam ne moom lañ ci amoon te différentes générations ñu après ci perspective lay bokk mooy lépp loo xam ne dafa nekk si yoonu murid rek ñu dugal ko si loolu mën nga yéene bi loolu la woon bi ñu koy soog tàmbalee te noonu lépp loo xam ne dafa laal yoon bi rek dañ ko si dugal moo xam lu fi amoon mooy jamono sëriñ bi cheikh yi xalaat yi fi daan am ak waxtaan yi ak yëpp ñu dagg lépp def ko ci benn site boo xam ne méga site lay nekk boo xam ne loolu rek moo koy tax a jóg te xëy na loolu sotteegul mais xam naa mi ngi si yoon te bu ñu demee si perspective yi dinaa ko gën a leeral léegi bu ñu ñëwaatee si internet ndaxte internet boo seetee mooy ndey mbi liggéey comme ni ko olof yi di waxee doxinam dafa gaaw mais chance bi nga xam ne ñun moom lañ ci am ñun murid yi dañ ci teel a dugg lépp lu jëm ci wàllu internet rek technologie ñun dañ si teel a dugg donc loolu mooy avantage bi nga xam ne moom lañ am moo tax mbiri bàyyiwuñu ginnaaw te boobu ba léegi tamit lépp loo xam ne am na si rek dañ ko mës a kii donc expérience yi nga xam ne moom lañ am ak dundin bi nga xam ne moom lañ dund moom lañ jël personnalisé ko ci internet bi parce que ni ngay gisee par exemple koo xam ne day wayu àdduna jël ko def ay clipam def ko monté ko def ko ci internet bi di ko tasaare
ñun noonu la ñuy jëlee suñu liggéey bi nga xam ne ci yoon bi la jël ko digitaliser ko monter ko ba pare di ko dugg ci internet bi donc ñun léegi ñun dañoo ànd ak internet bi daal di dem. beneen bi aussi mooy ñëpp xam nañ ne bu ñu nee site web li ko tax a jóg moo xam site web moo xam plateforme digitale yi nga xam ne moom ngeen di dégg li si ëpp rek mooy jàngaleem sëriñ bi ñu fexe ba mu disponible ba noppi accessible parce que damay dégg souvent ñu bëri di wax disponible wala accessible mais nit mën na nekk accessible ba noppi du disponible mi ngi mel rek nga ñu toog fii am connexion internet waaye internet bi doxul réseau bi doxul am nga accessibilité parce que boo xoolee di nga gis réseau di nga gis yëpp mais du egg fi mu jëm parce que disponible donc chaque fois saa yi ñuy waxtaan loolu dafa jar a bàyyi xel accessibilité laay dégg ñuy wax rek mais disponibilité aussi foog ñu ko si boole te yàlla dogal na li nga xam ne mooy njàngalam sëñ bi ñu ngi fexe ba mu egg foofu. léegi suñu ñëwaatee tamit si wàllu internet bi ñëpp dañuy wax bénédiction la mooy xéwal bu jóge suñu borom parce que noonu laa ko jàppee parce que ki crée internet ku ko newoon jamono bi ñu nekk nii dina egsi fii moom du ko gëm. parce que ñëpp xam ne internet bi ñu koy créé saa su nekk moo wax ko def naa sax yéen a ma ko gën a xam mais baax na ñu fàttali tuuti ay nit ñoo toog rek mel ni ñun kii xam lii kii xam lii kii xam lii kii xam lii mais ñu nekk ñu yëwén ñoo xam ne bu ñu sañoon seeni xam-xam dañ koy tasaare àdduna bi ñëpp jot si mais xam nga yombul woon parce que avant militaire yi ñoo ko yore woon di ko nga xam ne dafa amul benn but sécuritaire te bi ñu demee nag ba ubbi ko jox ko civil yi boobu boo seetee ñi nga xam ne ñoom laa tudd léegi nii li ñu daan def mooy rajo moo fi amoon temps boobu yàgg na ak peut-être xëy na tuuti télévision ak presse écrite mais ñëpp xam nañ ni rajo télévision presse écrite ay nit ñoo ko moom ñu si bëri ay lobby la ñu nekk ñoo xam ne loo xam ne neexu leen du fa jàll. am na par exemple ñun ci liggéeyu sëriñ bi am na ay télé yoo xam ne jàngaleem sëñ bi parce que la nga xam ne moo nekk seen ginnaaw ñoom loolu arrangé wu leen donc du mës a jàll. donc lu mel noonu moo amoon si ay Amérique ba nga xam ne léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo sos internet bi jàpp ne plateforme bi bés bi ñu ko tegee lépp loo xam ne am nañ ko ci xalaat rek danañ ko jàllee si àdduna bi. ba pare léegi université yi ñoo ko njëkk tàmbale parce que jamono boobu comme li ma la wax xam-xam bi ñu ko bëggee tasaare boo nekkee benn université par exemple nekk exemple Dakar am xam-xam boo xam ne da nga bëgg université par exemple mu nekk Thiès wala Tamba mën ci bénéficier wu bu yàgg ba amul woon ay support numérique amul woon email donc dañ daan def ay impression lañ daan def ko ci ay documentation après daal di koy envoyé université ñu koy jëfandikoo léegi bi ñu soogee tàmbale bi internet bi ñëwee ñoom ñu ñëw créer ay serveur mooy serveur yi ngeen dégg branché ko ci université yi jël information yi dugal ko ci serveur yooyu su ko defee université yi mën a bokk information bi donc foofu la jógee ba lépp daal law moo tax bu ñu mës a xeeb université gis nga université lépp fa la tàmbalee te bu ñu mënee toog ba tey jii ñuy wax internet universitaires yi ñoo tax mu am waaw parce que ñi ngeen dégg ñëpp ay Mark Zuckerberg ay kii nu mu tuddati Bill Gates ay Larry Page ak ñi ngeen dégg ñu ñëpp ay étudiants lañu woon université toog di jàng daal toog gis na daal université daf leen tardeel fekk am nañu xalaat yoo xam ne xëy na bu ñu koy waxtaanee nit dañ naan ñii dañuy gént même fii sax dañuy gis léegi wax benn xalaat boo xam ne dañ naan kii day gént ñoom nag ñu daal di isolé wu daal di koy jël def ko loolu moo génnee li nga xam ne moom ngeen gis yëpp mu am jamono bi fi mu nekk nii donc cadre bi nga xam ne yéen moom ngeen créé man fu sori laa koy gisee jàpp naa ne la ñoom Bill Gates defoon ak ñoom Larry Page ak ñoom ñi ngeen tudd ñëpp pour man suñu góorgóorloo ñun ñii mën nañ def lu ëpp loolu mais nag day fekk ñu nekk ay acteurs parce que transition bi may def mooy digitalisation bi ngay dégg yëpp boo seetee ñun ay consommateur lañ si consommateur lañu xam nga la mooy consommateur koo xam nit ki day sos dara ba noppi teg ko nga ñëw jëfandikoo ko fi mu toll nii foofu lañ nekk stade boobu lañ nekk léegi jëfandikoo ko nag moo gën bañ ko jëfandikoo mi ngi mel ni da nga am ñaari étudiant kii jàng ba terminal musul laa ordinateur wala musul laa téléphone am keneen koo xam ne dafa ñëw nekk 6e secondaire ba terminal mu tàmm téléphone tàmm ordinateur xam nga ñoom bu ñu dajee université classe bi dina am différence bu bëgg a mag parce que prof biy jàngale moom xamul kii xam na ordinateur wala xamu ko devoir am lay joxe ne leen def leen ko pare yónnee ma ko par mail ki nga xam ne mosul gis email man dal nañu ba ma njëkk a dem États-Unis sama premier cours informatique bi ma am
dama ñëw mel ni chinois si man parce que boobu ordinateur amul woon Sénégal amuñu woon ordinateur benn ordinateur moo amul si école bi boobu fi ma doon jàngee te prof ñoo ko doon utiliser donc balaa ñu si pare fekk école tëj na bi ma njëkkee dugg informatique premier cours bi ma njëkk jël amul woon xaw ma ordinateur taal ko sax xamu nuñu koy taalee dama doon toog di xool ñëpp di xale yi comme xale yu ndaw yi ni ñuy def nii seen internet xale yu ndaw yi noonu lañu doon def ma xool mu mel ni chinois si man ma toog noppi sama prof daal ñoo gis ma toog mu ma yow gis naa ñëpp di liggéey ak kii di avancé te yow avancé woo soo gisee anecdote moo koy nettali moo nekk nit ku nekk mën nga tàmbale zéro egg fu la neex bu fekkee ànd nga ak dogu loolu moo tax ma ciy wax dogu mooy lépp si àdduna bi dogu te sëñ bi sax noonu la defa ba sëñ bi ba muy jógee fii di dem Gabon wala yi mu kii dogu la àndoon boo xam ne bu ci dogoo suñu borom dina ko jàppale loolu lañu soxla ñun te digitalisation foofu la génnee bi ma ñëwee ma nekk man du ma la ko nëbb Afrique laa jógee sama dëkk musuma laal ordinateur dama koy gis ci télé bi rek mais musuma ko laal dafa tiit mi ngi mel ne nga gis dajeeg benn nit jox ko téléphone mun la musuma gis téléphone gis nga ni mu lay jaaxale ñun loolu la leen jaaxale mais mu ne ma yow li ma jaaxal mooy bu ñu defee devoir écrit yow yaa ëppale note ci classe bi waaw man fa ma jógee bind lañ ma jàngal ak bind lañ ma jàngaluñu ma pratique te Sénégal le même problème foofu la nekkee da ngay théorie boo bindee wala nga wax dañ naan yaa ëpp xam-xam mais buñ la nee jëfal rek zéro ma ne ko man noonu lañ ñu formé foofu bi may ñëw fii mu ne ma nag li nga mën nii moo gën a métti junni yoon li nga mënul mi ngi mel ne rek koo xam ne dafa mën dawal oto ba pare xamul code de la route analogie bu laa defee ku mën dawal oto bu baax a baax te xamul code de la route kii xam code de la route ba mokkal ko ba nopp musul taal oto xam nga ñoom ñaar kii boo ko jàngalee code de la route rek day dem noonu mu ne ma noonu la demee ma xool nag te noonu la demee après dem ba egg fi ñu egg nii dama ne ba fin bi man maa nekk assistant fin année bi ñu tàmbalee septembre jeexi mai ay mois d'avril man maa nekkoon assistant am parce que la ma waxoon moom laa topp rek finalement léegi ñoom ñëpp ñoo leen di mujjoon jàng loolu moo indi bañ egg fii si kàttanu suñu borom ak ndimbal Sëñ Tuubaa donc léegi pour ñëwaat ci digitalisation boobu ñun ay consommateur lañu mooy enjeu bi dëgg-dëgg ay consommateur lan laa woowee consommateur ñëwal Sénégal par exemple nga wax ñëw si yoon bi rek li nga si gis mooy site internet bu ñuy def ay jàng di ki def ay kuréel di ki def ay bind xasida yi nga gis noonu yëpp loolu pour man consommation la parce que yow uti jàmbur nga jël def say montage ak noo ko mën defee montage ak filmer ak téléphone yeeg caméra yeeg ak logiciel ak yëpp loolu consommation la léegi defar boo xam ne da nga koy proposer ay nit ñooñu tamit di ko consommer wala li nga bind ñoom moom la ñuy consommer donc foofu parce que amu fi dara loo xam ne ñun ñoo ko inventé kan bu leen fi mu toll bu nekkoon par exemple waa Microsoft par exemple ñi am Word ak di tàpp yëpp ñu def benn licence boo xam ne dañ koy couper fi mu toll boo connecté woo pour def mise à jour ñu couper sa logiciel ndax xam ngeen fi may waxee su neexoon fi mu toll nii ñi di def montage ay Adobe Premiere ak yooyu ngeen xam yi dama ko gën a xam yëpp bu leen neexoon ñoom ñu am lu ñu def loo xam ne bis boo dugalee sa kii pour def montage du am donc xam nga kon ñoom bu leen neexoon fi mu toll ñu bloqué suñu avancement ci wàllu digital loolu laay wax consommateur mais boobu sax am na njëriñ parce que ñun ñu ngi def ay montage kii en direct ñuy seetaan ci internet bi ñu ngi def ay montage ci xasida yi vraiment macha allah daal mais bi gën a grave mooy utilisation bi nga xam ni moom la ñuy gis moom laa gis léegi ñu koy def te enjeu bi ngay wax ni moom laa gis fi mu toll nii gis naa ay fan yi paase dama doon waxtaan benn sëriñ mu may wax ni li ko gën a jaaxal mooy bu duggaan ci bërëb par exemple moo xam ne ay fu ñuy jàngee ay xasida la wala alxuraan wala dara bu yàgg ba day ñëw fekk ñëpp concentré wu ñi yore jukki ñi yore benn téere alxuraan yi ñi yore kurus ñi xëy na def di wérd seen loxo yi mais mu dafa seetlu léegi nii boo duggee ci kuréel yi koo gis mi ngi si portable am xam nga fi may waxee c'est-à-dire que da nga daan gis ñëpp toog di durus ñii di wérd ñii di def sikar ku nekk mais léegi da ngay gis léegi koo gis ñi si ëpp bokk ñu ngi seen téléphone portable yi bu fekkoon sax léegi ñu ngi si portable yi di jàng xasida parce que mën nga toog parce que man sama yëpp si comme ñun ñii rek suñu yëpp ñu ngi si téléphone yi mais lu si ëpp ñu ngi si WhatsApp bi
wala ci Instagram wala ci Facebook wala di selfie wala di dara mu loolu dafa garaaw. dañuy gis sax léegi sax dañuy gis sax si jumaa yi nga gis diggante bi nga xam ne moom la ñu dugg si jumaa gi toog ak imam bi li muy xutba nga gis ñu commencé ñu déglu ay vocal ñu ne temps bi may toog pour xutba bi di jàll ma déglu ay vocal loolu si enjeu la bokk. donc léegi xëy na ñun dañuy duggoon ci mbir mi pour def ci lu baax mais ndànk-ndànk ñu ngi sori objectif bi te loolu lu jar a bàyyi xel la. te loolu si ñun ñi la commencé ñun ñi nga xam ne kenn jiituwuñu si internet bi ak si kii donc côté enjeu yi nga xam ne dañu nekkoon consommateur yu baax mais ñu ngi nekk consommateur boo xam ne seytaane mi ñuy yóbbu si beneen niveau boo xam ne duñ ko parce que boo xoolee WhatsApp li ngeen jot si message par jour rek boo doon toog doo lekk doo naan doo nelaw doo julli doo def dara doo ko jeexal d'accord ngeen ak man li ñu jot si ay message WhatsApp ku doon toog suba ngoon di ko déglu ak li nekk si ay vidéo ay li nga jot sa machine rek sa téléphone boo toogoon 24 heures yoo xam doo nelaw doo lekk doo naan doo julli doo def dara du tax mu jeex te fi mu toll nii ñu ngi def loolu. léegi beneen enjeu bi nga gis léegi nag mooy li ma la wax malédiction bi nga xam ne mi ngi ci am moo indi li ñuy wax si cybercriminalité defe naa yëpp xam ngeen ko mooy ñaawteef yi nga xam ne léegi nit ñi ñu ngi koy def jëmale ko si di utiliser digital ak nu mu munti nekkee di def li ngeen dégg yëpp. bon nañ ko yemal si yoon bi rek soxla ñuy dem si yeneen détails yi par exemple dénigrement bi ngay gis par exemple ñu acharnement bi am ci suñu kilifa diine yi en général au Sénégal mais rawatina suñu kilifa diine si yoon bi acharnement bi nga xam ne aussi mi ngi am ci yoon bi xam nga ak victime yi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ay consommateurs lañu digital bi ñu ngi koy dund moo xam ci ay injures moo xam ci ay harcèlement parce que léegi harcèlement soxla weesuwul nga menace nit dara menace yi ñuy jot ak ku munti nekk ak chantage bi nga xam ne moom moo ci am bon ñun comme li ma wax ñun duñu police duñu gendarmerie mais cas yu bëri yu am ci yu mel noonu day ñëw si ñun mais yu si bëri na si suñu mbokk taalibe yi xam nañ leen gis par exemple ñu nekk victime chantage si dara ak nu munti nekkee te boo seetee xëy na yenn yi njumte lay nekk mais mi ngi yokk bu bëree bëri boo seetee suñu soxna yi tamit nga xam ne ñu si bëri comme góor ñi rek dañoo bëgg WhatsApp bëgg Instagram bëgg ay plateforme réseautage social yooyu dañ ko bëgg te musiba yu bëree mi leen ko indil donc déviation bi nga xam ne ñu ngi koy def ak conséquences yi loolu kenn xamul lu fu mu jógee te li ko waral mooy ay consommateurs lañu c'est-à-dire que foofu laa lu ñëw ay consommateurs lañu léegi lan mooy yi nga xam ne moom la ñuy gis parce que souvent aussi dañu ma ko laaj bëri na mooy injure yeeg atteinte à l'honorabilité ay atteinte à la vie privée données personnelles xam nga ñëpp xam nañu moo leen xëy na naa ko définir tuuti mooy bépp information boo xam ne suñ ko waxee rek ñu xam ku ñuy wax fi mu toll nii mi ngi mel ne ñu ne par exemple ki sol baylaat bu saumon bi nekk ci salle bi loolu suñ ko waxee rek automatiquement fii kenn moo sol baylaat bu saumon nekk ci salle bi bu ngi nee par exemple ku sol par exemple xaftaan bu weex bi am brodé bu jaune bi boo seetee xëy na ñaar lay nekk wala ñett man ak keneen xam naa lay nekk wala ñett wala léegi waxuma nag loolu dafa tuuti mais waxuma ne ñu jaar sa tur nag wala jaar sa téléphone wala jaar sa lii wala jaar loolu moo donné personnel te léegi loolu nit ñi léegi dañ ko négligé boo seetee léegi règlement de compte yu bëri yuy am foofu lay jaaree ci digital bi lay jaaree règlement de compte yu bëri yoo daan gis bu yàgg ba foofu lay jaaree ñun aussi partie consommation bi dañuy dem sax ba daf ñuy indi ñu gis suñu bopp parce que am na ay rakk yu bëri yoo xam ne dañuy kuréel da nga dem ba nga xam ne digital bi léegi tax na léegi ba léegi ñoom ñu teg seen bopp ay star xam léegi dañuy gis ñoo xam ne dañuy ñëw léegi ñoom dañuy dem ay star la ñu nekk même seen prestation sax xam nga seen prestation li nga xam ñi prestation star la du baax ñu koy xam te loolu lu am la man dama koy gis xam ne gis ne léegi dañuy te bu ko kenn defee rek te comme li ñuy wax seytaan dafa bëri doole bu ko kenn defee rek def benn kii prestation rek ñu gis ñu commencé ko tudd ci réseaux sociaux yi rek automatiquement keneen dana man kon xaaral ma def comme moom pour jàll parce que am na avantage yu bëri yoo xam ne moo ci am donc yooyu yëpp ay mbir la yu négligé mais yu jara bàyyi xel la donc mooy benn bi beneen bi aussi mooy ci wàllu perte de temps bi aussi lu jara bàyyi xel la perte de temps gis na si bëri na si ñoo xam ne ñu ngi digital bi te perte de temps bi la ñuy def da ngay doo dem ba parce que li ñuy wax nii recherche la il faut boo recherche il faut nga toog concentré wu mais bu fekkee mën nga toog 2 heures de temps yoo xam ne taaloo sa téléphone connecté wuloo wala waxoo WhatsApp
wala dafa appel vidéo yooyu yëpp daf lay jëlee ci sa kii ñun par exemple bi ñu nekk université boobu yi amagul woon donc ñun da nga naan jàng suba ngoon mais léegi mën nga toog concentré une heure de temps te taaloo téléphone te am na recherche yoo xam ne ak yoo xam ne da nga koy def fokk nga mën a concentré wu donc enjeu yi ñuy wax nii digital loolu si la bokk donc changement de comportement bi ci mooy am ba pare pour ñu mën nekk ay acteurs foofu nag laa doon ñëw nag si kii ci perspective yi léegi perspective yi balaa boobu xëy na dinaa wax benn point si enjeu yi mooy intelligence artificielle dinaa ko wax si enjeu dinaa ko wax ci perspective gis nga jamono bi ñu nekk nii intelligence artificielle mooy li nga xam nit ñi bàyyiwuñ ci xel mais mi ngi def liggéey bu am solo ci suuf xam nga wax nga sànq lu am solo mooy am na ay nit yoo xam ne ci kii bi si li ñu nouvel ordre mondial bi dañuy defar ay mbir yoo xam ne seen intérêt lañ koy personnaliser moo xam nga fi may jëm te dañuy jël benn lu ñëpp soxla ñëpp soxla nañ ko waaye ñu def ko defin boo xam ne seen intérêt lay kii seen intérêt lay satisfaire te loolu si fii lañ ko mën jaaree mi ngi mel ni rek exemple bi ma bu gën a simple mooy comme ñun ñëpp ñu ngi réseaux sociaux yi moo xam Facebook moo xam Instagram moo xam WhatsApp ak yëpp lépp loo xam dañ ko si dugal am na ñoo xam ne dañ koy collecté xam ne kii kat fu mu gis photo baylaat daf koy cliquer wala ñu ne kii kat jigéen la fu mu gis photo bu am ku muuru daf koy cliquer ñoom dañuy def ay seeni calcul ne kon kii baylaat moo ko intéressé wala kii nii kaala muuraay moo ko intéressé ñu dem léegi xool société yi nga xam ne dañuy jaay day defar baylaat malheureusement amuñu fii su dafa baylaat parce que boo see intelligence artificielle bu am solo après dinaa si ñëw lu bëree mën na si génn mais léegi su ko defee léegi day dem ba gis benn société boo xam ne moom ay baylaat lay defar ñu jëlee ko benn message nekkoon léegi am na ay nit yoo xam ne sa profil la ñuy jël profil yooyu la ñu dagale par exemple ay 1000 personnes yu sol baylaat jël ko envoyé ko xam nga suy bës di bës mais kon ñii samay potentiel client lañu su ko defee léegi xam boo gisee ku sol baylaat ngay jaay baylaat mais di nga ko contacté ne ko yónni ko say photo xam ndax gis ngeen fi may waxee bu dee kuy muru la nga gis ay day sol ay kaala nga am ci 100 donc am na liggéey yow miy cliqué loolu yow xamoo sax nekk am na ñoo xam ñu ngi si ginnaaw yaa leen def ay milliardaires te bu fekkee nag yow léegi li ngay cliqué baaxul noonu la ñuy ñëwee kii bu fekkee aussi yu bon ngay cliqué yu safaanoo yu naka su noonu lañ la gën a yónnee tamit su ko def léegi am nañu léegi nag ñooñu ñoo nekk si àdduna bi léegi commencé ndànk-ndànk di tailler sur mesure fi àdduna bi jëm ba pare mu jëm seen intérêt du l'intérêt ñun ñu fexe ba ne ay acteurs waaw loolu dafa am solo te ñooñu dañ lay surveiller en permanence di def ay analyse psychologique ñoom mën nañ dem ba xam yow ni ngay xalaatee sax mën nañ ko xam waaw ni ngay xalaatee sax nu mën a sax bañ ay lobby parce que benn nit mën na xaar loolu benn nit kese yor xaalisam bu ko nee mu def ko donc lobby dañ koy wax rek mais mën na nekk mais benn nit kese mën na toog ne ñi laa bëgg àdduna bi doxee parce que yor na ay centaines de milliards mu jël àdduna bi doxee noonu loolu mën na nekk donc lobby c'est un peu général mais mën na nekk ku nekk donc te fu nekk lay jóge donc mooy manipulation yi ba pare inciter la par exemple nga def mbir yoo xam ne yow sax doo xam ne yow yaa ngi koy def léegi suñ ñëwee si perspective yi après ma daal di conclure ñaari mbir mën laay bàyyi parce que dañu bëgg chaque fois bu may def lu waxtaan yu mel nii nga bàyyee nit ñi loo xam ne dañ koy yóbbaale bi si jiitu mooy ñu fexe ba nekk ay acteurs xëy na loolu ñun dañuy toog xalaat ni ñuy fexe par exemple léegi comme yàlla dogal léegi ñun si yoon maîtriser nañu outil informatique bi macha allah man damay jàngale gis naa ay ñoo xam ne mbokk taw yoo xam ne parce que man damay jàngal naa ay américain jàngal naa ay tubaab jàngal naa ay africain donc man je suis bien placé ak ay sénégalais donc man je suis bien placé pour mesurer intelligence su kii élèves yi wala étudiants yi ci wàllu informatique te xam naa ne fii Sénégal kenn gënu leen xarañ man loolu lu ma leer laa ci am te xam-xam laa ci waxee donc te ñu si ëpp tamit ñu ngi si biir yoon bi léegi naka la ñuy fexee léegi ba jël leen ñooñu organiser boo xam ne dañuy jóge stade consommateur dem stade acteur mooy premier challenge bi nga xam ne défi bi nga xam ne ñun am nañ ko te lu mën nekk la xam nga te man maa ngi wax digitalisation mais domaine bu nekk la mën na ci am
mais te digitalisation moo ngi tax a jóg. beneen bi nga xam ne tamit foofu laa bëggoon a ñëw mooy wàllu site internet yi parce que boo seetee xoolee ñaata télévision murid moo am ay milliers bu mën télévision waxuma télévision bi yi am de Al Mouridiyyah wala Lamp Fall wala beneen bi Touba TV waxuma boobu mais si internet bi am na ay centaines de milliers de télévision yoo xam ne ñu ngi si internet ba pare siiw de laa wax de xam nga boo xoolee ñaata site internet moo am si àdduna bi di wax yëfu mouridisme fi mu toll boo tàppee par exemple Masaalikul Jinaan di nga gis 400 sites internet yoo xam ne ay murid ko moom astafurlah murid ñoo la wane parce que mën na nekk keneen ku ne si ginnaaw tamit di ko def du ma ne murid yee ko moom mais en tout cas daal ay site murid lay nekk génn la 400 Masaalikul Jinaan da nga koy gis mais xam nga lan mooy conséquence loolu bu amee benn nit boo xam ne dafa contre yoon bi fi mu toll nañ jël Masaalikul Jinaan ba Sëñ Tuubaa bind na ko mais ku mosoo gis Masaalikul Jinaan soo ko tegalee Masaalikul Jinaan boo xam ne nit ki daf ko yor soppi ko moom du ko xam léegi yéen naka la ñuy fexe léegi ba li nga xam ne mooy mbindum sëñ bi ñu def ko defin boo xam ne dafay nekk foo xam ne képp koo xam ne jot nga Masaalikul Jinaan nga mën ko xool nga mën ko comparer xool ndax vérifier bokk ndax baax na wala baaxul loolu ci challenge yi la bokk te yoon bi daf ci war a liggéey bu baax a baax a baax a baax te ginnaaw wax naka laa jàppe ni moom lañ ci liggéey donc site yi bëri nañu télévision yi bëri nañu loolu yëpp xéewal la parce que day tax rek yoon bi gën a yaatu mais dinañ am benn jamono boo xam ne bu ñu si eggee foog mu am benn organisation boo xam ne dafay war a am parce que lu si bëri amul coordination jàpp naa am na désordre parfois loolu moom mooy favoriser fake news yi fake news yi ngeen dégg yu si bëri loolu moo koy favoriser ñi nga xam ne aussi dañuy contre yoon bi fa la ñu jaare aussi pour def seeni musiba donc loolu lu jar a baax la harmonisation lépp lu jëm ci information bu jëm ci Sëñ Tuubaa sëñ mag bi nekk ci internet bi loolu tamit lu jar a bàyyi xel la donc premier mooy ñu nekk ay acteurs deuxièmement aussi ñu harmonisation ci information yi nga xam ne mooy am donc loolu li mu laaj mooy coordination laaj na fédération laaj na optimisation laaj na action yu ñu dagale harmoniser ko pour mën a fexe ba Mouridiya si boppam mën a am benn assise bi nga xam ne moom lay am ci internet bi mais assise boo xam ne assise bu légitime lay nekk légitime mooy dañ si am wàll ba noppi ba pare aussi lépp loo xam daf ci nekk ñu mën ko saytu suñu bopp te du dépendre ci keneen. proposition bi may def mooy chaque fois mooy créer benn site internet boo xam ne xalifa bi li ñuy wax xalifa moo koy sponsorisé loolu dafa jot mu am. xam ne kan moo mën ngeen message dafa jot site bi boo xam ne dañ naan surtout murid mais surtout xalifa bi la waaw xalifa bi su ma nee xalifa bi moo ko moom xam ne li ma la wax nii bis bu nit gisee Masaalikul Jinaan par exemple fenn fi mu toll nii ku ñu jox Masaalikul Jinaan boo xam ne dañ ko modifié man mënu moo ko xam mais nag am naa ñu ma mën naa woo sëñ Fay mi ne ko sëñ Fay da Masaalikul bii ma jot daal wóoruma xoolal ma ndax baax na moom mu xool ko wax ma baax na mais ki nga xam ne dafa nekk Japon ubbi internet gis Masaalikul Jinaan mu ku mu laaj ndax baax na wala baaxul bu fekkee moom yeewul pour vérifier ko wala amul fu mu ko vérifier mais lépp luñ ci wax daf koy gëm te mën na yàq lu bëri mais par contre suñ ko nee yow loo jot si yoon murid rek am na foo xam ne boo fa demee mën ko vérifier mooy fact checking boobu dafa war a am ci yoon bi waaw boobu mooy gën na yaatu mais junj rek doy na borom xel beneen aussi mooy information yoo xam ne dañ koy jot si yoon bi par exemple ñu ne par exemple sëriñ bi wax na lii wala lii xew na lu si ëpp bu fekkee amoo xarit bu nekk Touba wala amoo xarit boo xam jege na sëriñ wala yow nga nekk si milieu bi mënoo ko xam mais ki nekk Japon wala nekk Australie bëgg xam loolu am na wala amul mënu ko xam donc raison pour laquelle bu fekkee am nañu site internet boobu wala plateforme boobu nga xam ne lépp lu nit dégg fenn boo dee fa vérifier ko di nga ko fa gis bu fekkee mënoo ko vérifier boo yónnee information bi dañ ko vérifier tontu la te mu nekk kii bu légitime ba pare bu fiable loolu def naa si projet yi def naa digitalisation yi def naa loolu ci la bokk. point bi may mujjee rek mooy intelligence artificielle. parce que xalaatal suñu bopp lu ñuy fexe ba intelligence artificielle bi nga xam ne moom moo am ñu fexe naka lañ ci nekk ay acteurs ñun ñi ngi toogee par exemple ñi ngi di xam ne yow kat baykat daf la neex muuru daf la neex li la ñun aussi ñu jéem a xool ñan ñoo nekk si àdduna bi di gëstu sëriñ bi ñu fexe ba ñuy fexe ba dem ci ñoom aussi ñoom li ñuy defal ñu defal leen ko ñoom
bu nit tàppee Cheikh Ahmadou Bamba fenn ñu war a xam ne nit tàppe na ko ñu xool naka la ñuy fexe ba xam yow yaay kan yónni la information Ahmadou Bamba. beneen bi may mujjee mooy intelligence artificielle day gis par exemple Masaalikul Jinaan wala xasida yi nga sindi ak yëpp xam nga yooyu yëpp alxuraan lañ ko tënkee. war nañu mën intelligence artificielle bu nit tàppee par exemple benn ay alxuraan fenn ñu kii système bi dem xam ban xasida moo wax ci aaya boobu wala bu nit tàppee dara ci aaya benn xasida fenn ñu xool ban ay alxuraan moo kii yii ay affaire yu xóot la yu may wax yoo xam ne xëy na junjoon na borom xel mais foofu laa bëgg yoon bi egg te jàpp naa ne suñu jàmbatee dina egg donc lii duuf yi wax a gis nag bi comme ni ko olof di waxee di sant di ziar di jégluwaat ci kàddu yi te lépp lu ma ci wax mu jub sëñ bi la lu jubul ci man la di leen sant di leen gërëm wasalaam. jërëjëf sëñ Xaadim je pense que réaction wu salle bi wane na dayoo waxtaan wi ak importance bi te comme ni mu ko waxee rek digitalisation toll na foo xam ne nii tey ci àdduna c'est incontournable. ñu ngi dalal imam Cheikh Omar Bamba Diop nga xam ne bokk na ci panélistes yi moom xam na bu baax fi ñuy waxee te li nga doon wax sànq ba tudd ko ci wàllum xaside yi damaa fàtte bayit bi jéem naa ko xool sama téléphone gisatuma ko waaye boo xoolee ci Abdou Khadir Ba majalis fan yii yëpp am na benn bayitu mooy bu muy doxal di am benn leeral bu mu ci def ci ni ñuy tënkee baat bi te waaw te xam nga ne waaw baxru saqaa yi waaw mu ngoog waaw baxru saqaa yi bu ñu ko bindee ak xaalonk day tekki maanaam géejug tab waaye bu ñu ko bindee xaaf day tekki géejug texee di nga xamante ne erreur d'orthographe la boo xamante ne day travestir complètement sens verbe bi kon gis nañ ne yii nii ay leeral la yu am solo yoo xam ne doxin war na koo mën a soppi wala mu proposer ci ay solution te ni mu waxee digitalisation internet bëri na lu baax lool waaye mën naa yàq kon lii mu wax nañ ci jël acte te la confédération Mouwahiboul Akyas yi dina ci taxaw ngir xool incha allah naka la ñuy def ba lii moom di nekk ay proposition de solution ndax loolu ci doxinam la bokk. kon dañuy bañ a guddal rek ndax waxtu wi daanaka dana waroon tàmbali ci suba far ñu mujj tàmbali waxtu wi. donc dañuy toftal thème bi ci bokk te thème bi nga xam ne moo ci topp day duggante ak lii nga xam ne moom la sëñ Xaadim Bamba doon leeral ndax thème bi ci topp nga xam ne sëñ Omar Sène moo ko war a def day wax ci wàllum ana sama kii bi sax ci yàlla saam